bismillahi rahmaani rahim ñu fas yéene liggéeyal sëriñ Tuuba jaamoo ko sunu boroom ci leeral am mbindam tasaare ko ba ñépp mën cee jariñu tey nag ñu fas yéene leeral xasida jazbul quluub li allaamil xuyuub ngir gis nañ nit ñi jublu nañ ko di ko jàng ñu bëgg leen a leeral suñ kem kàttan ba buñ koy jàng lu mu gàtt-gàtt seeni xel di dem ci maxnaa yi la ca boroom jublu dëgg nag moom lañ koy bàyyee waaye liñ ci jublu mooy sawarloo ci nit ñi ba buñ koy jàng ñu mën a xam li muy firi ba seenu bëgg yonente bi seenu bëgg Sëriñ Tuubaa di gën a yokk ndax xasida kat day defare tur wi rekk wuyu na boppam day bijj ab xol day attirer ab xol jëme ko sunu borom tey ab xol bu bëggee yàlla rekk defaru yàlla moom ko jëme yàlla mi nga xam ne moo xam kumpa yépp kon xasida gi koy jaamoo yàlla di ko def muy sa zikar suñ borom day raxas sab xol xëcc la ci moom te dana la xamal ay kumpa kon jazbul xulóob aji bijj xol yi wala nga ne jazbul xulóob bijj xol yi li allaamil xuyóob ñeel yàlla ma di xamkatu kumpa ya bismillaahi ci tudd tur yàlla laay tàmbalee samay wax ak samay jëf arrahmaani yàlla mi di aji yërëm bépp mbindéef ci àdduna arrahiimi yàlla mi di aji yërëm bépp jullit bu ko soob ci àllaaxira yonent bi sallallaahu alayhi wa sallam nag moo ne woon mépp mbir moo xam ne kenn du ko commencé ci bismillaahi mbir moomu du am barke allah nag mooy turu yàlla wi nga xam ne mooy jëmm ji nga xam ne xel lott na ci xam ko bët lott na ci gis ko moo tudd allah yeneen turu yàlla yi ngay dégg yépp ay melo yi jëmm jii di allah la lu mel ne arrahman arrahim alxafuur alshakuur alxaaliq almusawir kon arrahman yërmande ji mu amee ñi nekk ci àdduna ñépp ci bokk moo tax nga gis sëriñ bi di ko junj ca tarjumaani xasira rabbi machahu ñëw naan irham jamihal wara yow suñ borom maa ngi lay ñaan ci sa turu rahmaan jooju nga xam ne yërmande ji ci àdduna la yam yërmande jooju nga àggale ko ci mbindeef yépp fii ci àdduna ndax ca tarjumaan ma ngay wax ne nga wasaare barkey sa tur wii di rahmaan ci mbooleem say soppi ak say noonu ndax ñoom ñépp ko bokk waaye àllaaxira nag moom yërmande dafa am jullit ña ko soob dong ñoo koy am waaye muy arrahim kon alhamdu lil xaqil mubiin man kawnuhu liya yabiin alal kitaabil mustabiin maa jamii niami alhamdu mbooleem xeeti cant yi ñeent lil xaqi aji sax la ñeel yàlla ma di aji dëggu al mubiin ka di aji bir ne fàng man yàlla ma nga xam ne kawnuhu ak nekkam liye ñeel ma yabiin dana bir dana ne fàng alal kitaabi ci téere ba almustabiin ba di aji bir muy alquran maha jamii niami ànd ak mboolem xewal yi kon lépp luy xeetu cant rek boo ko xoolee sabab ba ca yàlla la dellu moo tax mu ne cant yépp mi ngi dellu ci yàlla mi nga xam ne dëgg la ndax yàlla day dëgg yàlla dafa am te liy tegtale ak amam dafa bari yàlla mii may wax ne mu dëgg la yàlla dafa ne fàng leer naññ asamaan si ku ko gis xamoo fu mu tàmbalee xamoo fu mu yem xamoo lu ko téye mësta daanu biddiw yi ci ne weer wi jant bi benn bu ne am na heure bu muy xëy ak heure ba muy gont taw yi ngelaw yi ka koy régler du kenn ku dul yàlla kooku nag moom sama cant gi yàlla mi nga xam ne am gi mu am man Sëriñ Tuubaa leere na ma ci ñaar yi yàlla moom am gi mu am
leer na naññ, li koy mën a tegtale bari na, waaye nee na leere na ma ci alxuraan ju leer naññ ji, alxuraan ji nga xam ne kiimaan la, xar baax la, li ci nekk lépp kenn mënu koo xam. alxuraan jii rek wan na ma ne yàlla ku am la. ak lan? ak mbooleem xéwal yi nga xam ne ñu ngi koy gis, xéwalug taw, xéwalug ndox, kan moo ko mën a ni ko dul yàlla? xéwalug ngelaw, xéwalug noyyi, xéwalug lekk, xéwalug naan, xéwalug am doom, ak yi ñuy jëfandikoo yépp, xéwalug jàmm, xéwalug nelaw, yeewu, fàtte, mokkal, xéwal yi bari na lool. kon ñaar yii ci laa xame ne, ci la ma yàlla leere ne yàlla am na, muy alxuraanam ji ak xéwal yu bari yi. fi mu waxe nag ne alhamdu mboolem xeeti cant yi ñeent, ak cant moom mënta génn ñeenti xaaj yi. cant gu njëkk gi mooy yàlla muy sant boppam, ndax yàlla ba mu bindagul dara gis ne màggaayam gi rëy na lool, muy sant boppam naan laysa kamislihi shay'un, amul leen lu mel ne man. beneen xeetu cant gi mooy yàlla ci boppam muy sant mbindeefam, te loolu lu jafe la. mbindeef moo xam ne nekk na ca la mu war a ne, di def ndigal di bàyyi tere ba yàlla gërëm ko di ko sant, lu mel ne ni'mal abdu innahu awwaabun, lu mel ne Seydina Ayub ba ko suñu borom di tàgg. beneen xeetu cant gi nag mooy mbindeef moo xam ne yàlla da koo defal ba mu yëg ni moo ko defal mu di ko sant, lu mel ne màggalu Tuubaa gii ñu jóge nga xam ne Sëñ Tuubaa yàlla da koo defal xéwal yoo xam ne moom dong mënu koo sant, muy woon nit ñi ngir ñu koy sant le. boobu xeeti cant mooy ñetteel bi, mbindeef mu yàlla defal xéwal mu ko ci sant. ñeenteel ba nag mooy mbindeef muy sant moroom mbindeefam ndax jëf ju rafet bi mu la defal, lu mel ne nga naan ko jërëjëf. ñeent yi ñu wax yépp sabab ba boo ko xoolee ci yàlla lay dellu, moo tax ñu naan alhamdu mboolem xeet cant yi lil xaqi ñeel la yàlla ma di aji dëggu. ahmadu rabbi al azim hamdan kasiran laa yarim musalliyan ala karim xaadal wara lil mun'imi. ahmadu danaa sant rabbi ya sama boroom al azim ka di aji màgg, hamdan ak cant, kasiran gu bari goo xam ne laa yarim déet muy dagg, musalliyan mbir ma may aji julli ala karim ci yonante bu di aji tedd koo xam ne xaada wommat na alwara mbindeef yépp lil mun'imi jëme leen ci yàlla ma di aji xéwale. man Sëñ Tuubaa de maa ngi sant sama boroom mi nga xam ne mooy ku màgg ki, waaye cant gi ma koy cant nag amut àpp, waaye dama koy booleeg di julli ci yonante bu baax bi, yonante bu tedd bi nga xam ne mbindeef yi ku jaar ci lim rëdd dana la wommat ba jëmale ca suñu boroom mi nga xam ne mooy joxe xéwal. ashkuru zal arshil majid shukran yulaaqihi mazid musalliman xalal waxiid bi kalkali wa kalimi. ashkuru danaa sant zal arsh yàlla may boroom arash al majid ba di aji tedd, shukran ak cant goo xam ne yulaaqihi dana dajeeg moom mazid ndolleen. mu ne man Sëñ Tuubaa maa ngi sant yàlla mi nga xam ne moom aras bu tedd bi, waaye nag dama koy cant goo xam ne nii ndolleen da cay topp. li tax mu wax lii nag suñ boroom moo dige ne képp ku sant dama lay dolli, la in shakartum bu ngeen santee la azidannakum giñ naa ne danaa leen dolli. kon ku sant rek ñu dolli la. moo tax man Sëñ Tuubaa may sant yàlla cant goo xam ne ni ndool leen da cay topp. baat bii mu jëfandikoo nag muy aras lu mat a taxaw la, ndax aras moo féete kaw lépp, lenn rekk ko féete kaw muy sunu borom. aras mooy xaddu bu àjjana, mooy seen plafond, muy mbindeef màgg moo xam ne nii juróom-ñetti malaaka ñoo ko yanu. juróom-ñetti malaaka yooyu sax Sëriñ Tuubaa mag ñuy jàngal
ne képp ku leen mokkal seeni tur bala ngaa faatu danañ la wan sa place ci àjjana muy fadat wa yaa ilu wa dat fa yaa ilu wa sat fa yaa ilu wa atma yaa ilu wa kamka yaa ilu wa samka yaa ilu wa sasma yaa ilu wa zënja yaa ilu. kon arasa ngoog. aras nag mbindeef mu rëy la moo xam ne am na junniy bopp. junni nag mooy million. bopp bu ne am na junniy làmmiñ. làmmiñ yu ne suñ boroom dana ca bind junniy làng bu ne di sàbbaal suñu boroom. kon du mbindeef mu tuuti. waaye ba tey ngir wan la aras ni mu rëyee ak ni mu nekk mbindeef mu màgg, asamaan si ñuy gis ak ji ci topp soriwaay bi mi ngi toll ne ngay dox lu tolloog 800 at 500 ans. diggante asamaan ak moroom ja doxub 800 at la. diggante asamaanu juróom-ñaareel ak fi ñaan kursi yi muy chaise sunu borom ba 800 at la. diggante chaise suñu borom ba ak lañ naan ndox ma 800 at la. te aras ma nga ca kaw ndox moomee yàlla nekk ca kaw aras di xam lépp. waaye nag bu ñu waxee aras suñ boroom ma nga ca kaw aras wala ma nga ca kaw kursi wala ma nga toog ba jekk, yooyu ay baat la yoo xam ne faaw ñu jëfandikoo baat ngir nga mën a xam. baat bi moom xam nañ ko ñii la ko saaba yi daa waxe baatu ma nga toog ba jekk wala ma nga ca kaw aras wala ma nga ca kaw nàngam, baat bi xam nañ ko waaye nam ko defee moom ump nañu, xel mënu koo xam. te di ko laaj nan la ko defee tamit bidaa la, ndax saxaaba yi dawuñ ko laaj. kon arasa ngoog. te li gën a kiimaane mooy malaaka yi yenu aras diggante seen nopp ba ci seenum ndodd, diggante boobu rek sori na soriwaayu ku doon dox lu mat 200 at 700 ans. kon aras du mbindeef mu tuuti, mbindeef mu màgg la moo xam ne ni day wane kàttanu sunu borom ak nim note jaam yi. waaye li ngay gën a xam ne mbindum Sëriñ Tuubaa nag xar baax la, nee na saa su ma bindee aras boobu day jaayu di yëngatu ngir màggal sama mbind. malaaka yépp ànd ñoom it di sàbbaal di wax subhanallah ngir màggaayu sama mbind. kon man Sëriñ Tuubaa maa ngi sant yàlla mi boroom aras bu tedd boobu, waaye nag cant goo xam ne ni ndool leen da cay topp. musalliman mbir ma may aji sëlmal xalal waxiit ci yonente ba di aji wéet ci ay jikkoom, bi kalkali ci sama xol wa kalimi ak sama làmmiñ. waaye nag bu may sant yàlla moomu nag dama koy booleeg di sëlmal ci yonente bi nga xam ne ay jikkoom kenn fekk ko ci. nu ma koy sante cantu xol goo xam dama koy yëg ci sama xol, waaye nag di ko tudd ci sama làmmiñ. shakartuhu is qassani bi xidmatil ma xissani za xidmatin fil alani lahu wa fakka walami. shakartuhu sant naa ko moom sunu boroom moom nga xam mooy boroom aras. ngir ba nga xamee ne xassani jagleel na ma bi xidmatil maahi ci xidmaal liggéeyal yonente ba di aji farub kéefër, assani ka di aji yëkkati ko daraja, assani yu la waaye tax mu ne assani za xidmatin mbir mooy boroomu liggéeyal lëxoo ñeel ko fil alani ci lu feeñ, wa fakkati mbir moom xob bi na mooy dinni wala mii sama jéng. suñ boroom moom maa ngi koy sant. li tax ma koy sant nag dama jagleel def ma may xaadimu rasul di kiy xidmaal yonente bi, di ko xidmaal ci jëmmam, di ko xidmaal ci ñoñam, di ko xidmaal ci aw xeetam, di ko xidmaal ci jullit ñi. kon yàlla dama jagleel jox ma maqaamum xaadimu rasul, mu nekk ca ba mujj di xadiimu rasul, mujj nekk ki gën a yëkkati ko ci ñiy liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wasallam.
looloo tax ma koy sant ndax damaa jagleel maqaamam xaadimu rasul za xidmatin may boroomuk liggéeyal lahoo ñeel ko fil alañ ci lu feeñ. dama koy defal xidma boo xam day feeñ leer naññ du ump kenn, waaye nag wax fakkati mbir moom xobbi na wala muy sama jéng li nga xam ne moo ma tënk ci zaahir ak ci baatin lépp dindi na ko. lahoo xitaabi daaiya bima yuhibbu maadiya wa qaada lii agradiya zaadan li daaril karami. lahoo ñeel na ko moom yonente bi xitaabi sama wàqante daaxiyaa may aji ñaan, waaye nag maa déen mbir ma may aji wëy bi maa ca la nga xam ne yuhibbu dana bëgg. kon wàqante gi tamit mën naa dellu ci sunu borom mi mu doon wax naan shakartuhu. kon lahoo ñeel na ko moom sunu borom xitaabi sama wàqante daaxiyan mbir ma may aji ñaan, maa déen mbir ma may aji wëy bi maa ca la nga xam ne yuhibbu dana bëgg. waxaadate womman na lii ñeel ma agradiya samay xeememteef samay bëgg-bëgg zaadan mu dib yóbbal li daaril karami ba ca këru tedd nga ga muy àjjana. suñ boroom moom laay waxal, waaye nag di ko ñaan, waaye nag boole ko di wéy ci li nga xam ne moom la bëgg. loolu nag ba ma ko defee lépp li ma bëgg di samay xeememteef wommatal na ma ko, waaye nag ma cay jaare loolu di sama yóbbal boo xam dama koy yóbbaloo ba këru àjjana. yaa rabbana yaa rabbana yaa rabbana yaa rabbana yaa rabbana shkur saayana bil muntaxal muxtarami. yaa rabbana yow sunu boroom, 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 yaa rabbana yow sunu boroom. suñ boroom nag di ko woowee nii neex na ko lool, ndax rabbu baat bi day wane ne kii ngay woo dafa am li ñaan ar rububiya. rububiya nag mooy koo xam ne ni ñépp ko soxla. am na ñeneen ñu koy firee tam yaa rabbanaa yow boroom suba, yaa rabbanaa yow boroom tisbaar, yaa rabbanaa yow boroom takkusaan, yaa rabbanaa yow sunu boroom timis, yaa rabbanaa yow sunu boroom gee. ushkur yàlla nga sant sa ayanaa sunu jëf lum rëy rëy bu ko yàlla santut gërëmu ko du dem fenn, te loolu mooy wane ne yàlla nangu na ko. lépp li ñuy jëf lum rëy rëy ak lum bari leen rek lañ cay sàkku yàlla nangu ko. kon mu yow suñu boroom yàlla nga sant suñu jëf bil muntaxaa ca daraja yonente ba di buñ tànn al muhtarami kadi ko ñu warmaal. lil mustafa allazi turaam lahu salaatun wa salaam mahamti daaxi kulla aam rumtu min al mukarrimi. lil mustafa ñeel na yonente ba di buñ tànn allazi ba nga xam ne turaam def na sàkk loxoo ñeel ko salaatun ak julli wasalaam ak sëlmal mahamti daahi ànd ak sama tagg ku la am mépp at loolu de rumtu sàkku naa ko minal mukarrimi tukkee ci yàlla ma di aji teral. mu ne yonente bi nga xam ne dama koy sàkkul ak julli ak sëlmal, te julli yàlla ci yonente bi mooy dolli koy xéwal dolli koy teraanga, sëlmaluk yàlla ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam nag mooy dolli ko wóolu dolli ko sécurité. waaye nag damay julli di sëlmal ci moom, waaye nag boole ko di ko tagg mépp at. lii nag sàkku naa ko ci yàlla mi nga xam ne képp ku am teraanga moo la ko jox. te lii gën naa leere ca xasiid ak mawaahibu naafi. nee na kon at mi dama ciy julli di sëlmal ci yonente bi waaye di ko tagg. juróom benn weer yii lay julli ci moom, juróom benn weer yii mu di ko tagg. salli ala manin jaal xutbal wujudi xiina xal wa alihi zawin nixal wa saxbihi wa karimi. salli yàlla nga julli ala man ca ka nga xam ne in jaal defu na xutbal wujudi di kilifa àdduna bi xiina xal waxtu mum wàccee wa alihi ak ñoñam zawin ni xal ñay waroomi may wa sahbi ak i saabaam wa karrimi te yàlla nga ko teral. yow suñ boroom daal maa ngi lay ñaan nga julli ci yonante bi nga xam ne ba mu wàccee rek
la nekk kilifa àdduna bi. waaye nag julli gii nga boole ci waa këram ñi nga xam ne boroomi may lañ, boole ci saxaabaam yi te nga teral ko. ñooñu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu ñu ko waxee mooy képp ku bokk ak moom ci banu Hashim te gëmoon ko, ci aalu Muhammad nga bokk. bu dee ci wàllu ñaan nag mën naa gën a yaatu loolu, képp ku ragal yàlla yaa ngi ci biir, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ne woon aali sama ñoñ kul taqin, mooy képp ku ragal yàlla. mooy li Sëriñ Tuubaa daa faral di wax, kenn ku ne la nga baaxale laa bokk ak yow. bu dee saxaaba nag mooy képp ku jamono teeg Yonent bi sallallahu alayhi wasallam te gëmoon ko, moo xam gis nga ko wala gisoo ko, mag nga wala gone, góor nga wala jigéen. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam liy tegte la ne mooy kilifa ak àdduna bi. am na hadiis bu muy waxee ne ana xayru bani aadama wala faxra, man de maa gën ci doomi aadama waaye loolu ndamawuma ko. am na fa xam danaa ana sayyidu waladi aadama yowmal xiyaama wala faxra, maay sangub doomi aadama bu yowmal xiyaamee te ndamawuma ko. loolu liñ ciy wane rek moo gën ci mbindeef yépp, moom la ñuy njëkk a ràmmloo, moom la ñu nangu njëkk a nam ak ràmmoom ak yeneen ngëneel yu bari. lii nag du puukare du ndamu, waaye topp ndigalul yàlla mi ne dee leen tudd samay xewal ngir cant. salli ala man ju'ila xayra nabiyin fuddila hiina abunan jadala fii tiinihi wa azimi. salli yàlla nga julli ala man ci yonente ba nga xam ne ju'ila defeef na ko xayra nabiyin muy ngën ji ku ñu soloo, fuddila ko gën a léef na ko, hiina abuna waxtu wa nga xamee ne sunu baay aadama in jadala tënu na fii tiinihi ca banam ba wa azimi te nga màggal ko. yow suñ boroom daal maa ngi lay ñaan nga julli ci yonante bi nga xam ne moom lañ def ngën ji nabi yi. nabi yu nag mooy koo xam ne suñ boroom tànn na ko te yónneegu ko ci nit ñi. rasul nag mooy koo xam ne yàlla tànn na ko ba pare yónne ko ci nit ñi. yonante sallallahu alayhi wasallam ba mu nekk ab ku ñu soloo di ab yonante boo xam ne nii yàlla da koo gënal ci ñépp. aadama ña ngi ko bind ci ban te walaguñ róogi ci moom. lii nag yonante sallallahu alayhi wasallam wax na ko ci ay addis bu njëkk bi xaakim ak albayhaqi yi du ñu xam ci wàllu addis ñoo ko jële ci Irbaad ibnu Saariya mu ne yonent sallallahu alayhi wasallam wax na ne inni inda allahi la xaatimu nabiyina wa inna aadama la munjadin fii tiinati. man de fa yàlla dogal nañ fa ne maay mujj ci ñu soloo ñi te booba de aadama ñu ngi ko tën ca banam ba. beneen addis bi Ahmad ak al-Bukhari yi wax nañ ne ñi ki noonu tam Tabaraani yi ak Xaakim ak Bayhaqi yi andi nañ ko mu ne dafa am sahaaba bu laajoon yow yoon salaam kañ nga nekk nabi yi. mu ne ko ba may nekk nabiyun de aadama mi ngi diggante ruu aku yaram, kon booba ña ngi ko defar ci ban di xaar ñu wal ca ruuga, booba la ma yàlla tànn ma di yonant. beneen addis bi ba tey Xaakim ak Bayhaqi yi jëlee nañ ci Abu Hurayra mu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam mos nañ koo laaj ne ko kañ nga am ak nubuwa ak yonant, mu ne diggante ba nga xamee ne bind nañ aadama te wala gun ci ruugi. kon loolu day firndeel li sëriñ bi wax ci baydu yi ne salli ala man ju'ila xayra nabiyin fuddila hiina abunan jadala fii tiinihi wa azimi. wa salliman ya rabbiya ala xitaami lanbiya wal mursalina lasfiya imaamina al muaddami. wa salliman te yàlla nga sëlmal yaa rabbiya yow sama boroom ala xitaami lanbiya ci ki nga xam ne moo kaste ñuñ soloo ñi, moo tëj ñuñ soloo ñi nga xam ne moo ci mujj. ñu yàlla tànn ñépp yonte bi moo ci mujj, waaye moo mujj ci lanbiyaa yi wal mursalina ak ñu yónni ñi yàlla tànn te yónniwu leen ci ay nit mooy al anbiya. mursalin mooy ñi yàlla tànn te yónni leen, ñooñu ñépp moo ci mujj.
ndax moom yonent bi dafa boole nekk nabiyun ak rasulun. ndax am na yàlla lu mu ko tànnee lu mu ko xamal loo xam ne nii wax ko mu jotli ko nit ñi. wal mursalina ak ñu yónni ñi alasfiya ña di way sell kooku mooy kan imaamina sunu ilimaan almuaddami ka di kuñ màggal. kon lii day tegtalawaat addis bi ñu waxoon rek ana indallahi la xaatimu nabiyin wa inna aadama la mun jadun fii tiinati googu ñu doon firi sànq. wasalli yaada nicmati ala rasuli rahmati mixlaaqi baabi niqmati sababi kulli nasami. wasalli te yàlla nga julli yaada nicmati yow yàlla miy boroom xéwal ala rasuli rahmati ci yonante ba di yonante bi yërmande ndax ku ànd ak moom rek yàlla yërëm la. mixlaaxi baabi niqmati kii tëjukaayu buntu mbugal képp ku ànd ak moom bunt bi nga xam ne mooy tax nit ñu mbugal ko boobu tëjal nañ la ko. sababi kulli nasami kii sababu bépp mbindéef addis yi ñu waxoon yépp da koy tegtale. mbindéef yépp ki tax ñu bind leen mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. yonente boobu nag nga xam ne mooy tëj buntu mbugal di yonente bi yërmande yow yàlla mi boroom xewal maa ngi lay ñaan nga dolli koy xewal ak teraanga. wasalliman yaa samadi ala nabi muhammadi wa alihi wal xummadi wa kun li zi tarassumi. wasallimante yàlla nga sëlmal yaa samadi yow yàlla mi sama kilifa. samat nag li muy firi mooy ki nga xam ne képp ko am aajo ca moom nga jëm. mooy jox ñépp ñu lekk mooy jox ñépp ñu naan te moom kenn du ko leel kenn du ko jox mu naan kooku mooy samad. kon wasallimante yàlla nga sëlmal yaa samadi yow sama kilifa alal nabi ci yonente ba di buñ soloo muhammad wa alihi ak ñoñam waa këram wal xummadi ak way sant ña wukunte yàlla nga nekk lisi tarasumi ñeel boroom mbind mi. yow suñ boroom daal maa ngi lay ñaan nga sëlmal ci yonente bi muhammad ak waa këram ak sahabaam yi nga xam ne ay santkat lañ te nga nekkal ma man mii bind mbind mii di Sëriñ Tuubaa. yaadal baqa wal qidami minni taxabbal xidami wal turdi zat taqaddumi biha muniiral laqami. yaadal baqa yow yàlla mii boroom des gi yow mi nga xam doo fi jóge mukk wal xidami ak jiitu gi yow mi nga xam tam li woo fenn taxabbal yàlla nga nangu minni tukkee ci man xidami samay xidma samay liggéey yi may liggéey loon salaatam yépp yàlla nga ko nangu. wal turdi te yàlla nga gërëm loo za taxaddumi boroom jiitu ga bihaa ci liggéey yii mu niiral la xami kada aji leeral yoonu lislaam. maa ngi lay ñaan sama liggéey lii nag yàlla nga ci bégloo yàlla nga ci gërëmloo yonante bi nga xam ne moo jiitu ñépp yonante bi nga xam ne moo leeral yoon wu jubbi bam leer nàññi.